كما برام برام. الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم على مولانا رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا رب. ورضي الله عن شيخنا ومولانا ختم الأولياء والشمس ملة الإسلام أبا العباس سيدي أحمد التجاني وعن وارث سرهما وخليفتهما أبا الفيوضات والأنوار شيخ الإسلام وسعادة الأنام مولانا الشيخ الحاج إبراهيم ناس. يا همة برهام احضري لنا في هذا المحضر والتعاطفي بنظرة تأتي لنا بظفر بعد. Cheikhul Islam Mawlana Alxaaji Ibrahim téeréem bii nga xam ne mooy sayrul qalbi yi ko miin ñu bëri dañuy gis bil Mustafa alxibbi wala bi matxi Mustafa alxibbi waaye sayrul qalbi bil Mustafa alxibbi la ila xadrati rabbi yàgg naa koo leeral waaye nag téere la boo xam ne Cheikh Ibrahim li daan yëngatu ci moom lu bëri bi muy dem daf ñu ko wàcceel fii mooy téere la boo xam ne ne alquran mel man noonu laa koy faral di jàppee soo koy jàng baat boo jàng rek fa lay nidu zahir te baatin la ndax boo yëree baat bi li muy wax mooy dafay tagg yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te bàyyi ci taggam yonentu bi boo déggee bu baax danga ci déggee boppam danga ci déggee Mawlana Seydi Abul Abbas Ahmad Tijani Cheikh Ibrahim bayit bunt bii ñu jël tey mooy xarfu zaay xarful waaw laa wax nga xam ne mi ngi bokk ci yim def 1964 ci kanam tuuti danaa la wax li ko waral lan la Cheikh Ibrahim nit ñi nga xam ne dañuy toog benn place kuy uti ñu naan baleen ko du fa jëlee dara de nit ñu tayal di tayaloo nit ñi noonu la ñuy def dox di taxawaalu rek ci leen baleen ko rek mu dem Cheikh Ibrahim dafa mel ni ñu lay tontu mu ne wa in saalu qad zurtumul qarma aqiban wa hal atxafa zuwaara minhu mawaahiba wa in saalu buñ leen laajee ne yéen de qad zurtum ziyaara ngeen alqarma sang ba ani asayid ziyaare ji ngeen sang ba kan la mu ne aqiban yonent yàlla Muhammadul aqib al aqib mooy ki nga xam ne moo mujj yonent yàlla Muhammad moo mujj de waaye karaan ebleetut jëmm ja far na teew ndax kantom borom a ci gën mboolem ku fi mas a ñëw moom moo la ebal ndax wax na ko ci xadis ba nga xam ne Anas moo ko laajoon yow ñu ne da nga fa yàgg lool noo defa nag Adama ba muy nekk ci aljanna mu ne kuntu fi sulbihi maa nga woon ci ndiggam la te ku ne xam ne doomu aadama ndigg moo gën a am solo ci moom luy génn ci moom di ko représenté sax ci ndigg lay bàyyi ko mu ne gaañi ne yéen ziyaara ngeen sang bi Muhammadul Aqib wëhal at xafa ndax may na dégg nga azuwaara ziyaarekat ya mawaahiban ay may min yu tukkee fa moom ngeen dem ndax bi ngeen ziyaare jëlee ngeen fa dara loolu lañ leen bëgg a laaj bu fekkee ne dañ leen laaj loolu Cheikh Ibrahim ne déglu leen ma bala ngeen a tontu waaw dama bëgg ngeen waxal gaañi ki ngeen di ziyaara ji mooy kan ba pare pour ngeen xam ne buñ leen waxut waaw it ku am xel war naa xam ne kii ku dem ci moom dana fa jëlee dara mu ne yonentu boobu sallallahu alayhi wa sallam faqad kaana nekkoon na àndan naasi di gën a ki gën a am tab ci nit ñi yaani ki gën a tabe sharqan ci fenku wa maghriban ak ci soxu ñi faree fenku ñi foree soxu ki ci gën a tabe mooy yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ku koy seeti war a am dara moo tax ba léegi waxagul waaw waaye daf lay waxal ku yonentu
mu ne te kat yonent bii waqat taalama yàgg na bu mu fi nekkee sax awlaa di maye alxina koom-koom sëriñ bi daf maa mos a laaj ne ma jox la xalal wala ma jox la luy joxe xalal bu la ci gënal ma ne ko luy joxe xalal moo ma gënal ndax xalal mën naa jeex su jeexee borom xamut fu muy wutee ji waat waaye boo amee lu koy joxe su jeexee nga wuti waat moo tax Cheikh Ibrahima ne aw lal xina dafay maye koom wal makaasiban ak ay faggu-faggu yaani lii faggu koom-koom su fekkee dañ laa may alal ba pare may la lii joxe alal su alal jeexee nga jëlaat waaye bu fekkee alal kese lañ la may kooku di maye mën ca maye ki mën a maye dëgg mooy ki nga xam ne daf lay may dégg nga sabab yi ba pare may la li nga xam ne moom la sabab yi di sababal dégg nga kooku mooy ki mën a maye moo tax mu ne aw lal ghina wal makasiba ñan la koy may bàyyi na yàgg naa may lii ñan la ko doon may mu ne li man ñeel képp koo xam ne wala ñi nga xam ne bokk wafadu gongeeku nañ def ay délégation min til jazirati ci jaziratul arab fii soriwuñ ñoom ñoo ko wër di waa léegi bu fekkee ne fuute gii ñu toog Baye Samba mii nekk fi dafa bëri bëri xam-xam jub ba macha allah mboolem ku fi dëkkee may la ba nga doyal jub nga baax nga bëri nga xam-xam waa ñi nga xam ne dañoo jugee ca Gambie ñii jugee ca Dakar dox ba seen tànk yi xar pour ñu ñëwal Baye Samba pour loolu waaye ñun du leen may ñii nga xam ne dañoo ñëw soriwul dara ñii dégg nga ñii nag tukkee ca àll ba àll moo tax Cheikh Ibrahima ne la dégg nga li man wafadu min til jazirati ñaal ñi gën nga ko def ay délégation ci réew mii di jaziratul arab mu ne bay na maa ci diggante boo xamante ne nag yéen ñii ñuy laaj wafattum def ngeen ay délégation gongee ko minal aqsa fa gën a sori te ñëw ga sax day laqiitum dajee ngeen ak mataiban ay coono yu bare kon yéen lu ngeen war a tontu waqad jubtum te dog ngeen al ajwaa u àlla ya manding yu tunga ya laylan ci diggu guddi te ba ngeen di def loolu wa fulkukum seen bato ya ngeen war seen féeri ya moo xam avion la bi ci moom shaabaka ma ngay mbëkkanteeg al mallaaxu dégg nga ko ayet yi dégg nga ko tilka saxaaiba yooyu la niir bu dee géej la nga ne bato baa ngi xotti vague yi di mbëkkanteeg vague yi bu dee avion la nga ne avion bi dégg nga ko mu ngay mbëkkanteeg ayet yooyu nga xam ne ñoo nekk ci kaw macha allah di dem fële nga xam ne mooy yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam léegi Cheikh Ibrahima wax na la ki gaañi demoon mooy kan xam nga kii lacce bu amee xel dana ko wóor ne kii ku dem ci moom am dara waaye nag Cheikh Ibrahima mi nga xam ne si wax ak yow bëggut mu wax ba pare nga laqatu ne bàyyi lu mu jubbi ci wax ji moo tax ku dégg bàyyi wax ba pare mu naan la bàyyi de waxam ji lii la ci jubloo xamul li muy wax sax bàyyi li mu bëgg a wax loolu la wax am nga ci dégg-dégg nag am nga ci leeral waaye boo ci bëggee taxawal dara ci pegg bi naan bàyyi lii la bëgg a wax xamula Cheikh Ibrahima bàyyi lépp lu mu bëgg a wax na ko te leeral na ko te it nit mënta dégg gu kawe dégg na mënta nekk ndax ci moom la ñuy jëlee dégg-dégg gu fël kon mënoo ko dégg ba dégg gi kawe déggu Cheikh Ibrahima radiyallahu taala anhu bàyyi nag ndi nga wax na la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne léegi buñ la laajee comme man ñu laaj ma aqulu danaa wax ne ndeysaan mala fees na dell sirran ci mbóot dégg nga ko xadaratu sirri wala alamu sirri wala dégg nga ko sirran ci mbóot wa ruuxan ak ci ruuxu fii wax na de xaw ma ndax yéen a ngi dégg fees na dell ci mbóot ci sirru wa ruuxan ak ci ruuxu fees na dell ndeysaan wa kelkelan ak ci jëmm zaatu wala nga ne jismu ñett yooyu fi na di waaw sirran wa ruuxan dégg nga ko wa kelkelan yaani wa zaatan aw wa jisman bàyyi ne wa xatta be mala mu feesal dell ak yaasana suñuy defukaay kiis danañ koy ooye lu mel ni satala fu ñuy def rek doo demee sax enveloppe sax danañ koy firee lool ak yaasana suñuy defukaay wal xaqaiba ak suñuy gafaka
defukaay ci ak kiyaas mën naa def lu ne waaye buñ ne xaqaayib mooy loo xam ne dafay denc xalal dégg nga ko dafay denc xalal account ne banque yeeg yëpp mu ne gaa ñi tontu leen loolu yéen ñu jugee ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen mbooleem lu ngeen am muy denc rek yonantu bi renforcé na ko ba mu fees dal remplir na ko boog ba mu fees dal dara desul dégg nga mu ne fa yëhtazu daal di gësamu nag vibré yaanu dégg nga ko lil maaruufi ñeexal aji xam ji ki nga xam ne xamme na am na tamyiz dégg nga ko am na ak xamme dégg nga mu ne yartaaxu muy bagante dégg nga ko muy bagante ci ngonta xëy yëpp lin na daa ngir maye di maye rek ndeysaan wa yuuti te moom sax ma ngay joxe ataan maye goo xam ne laa yaxaafu kooku di ragalut mukk an nawaiba dégg nga ay yeddaangeeg musiba yu jóge ci ñeneen am na kook dina maye ba ne man de xaaral ma denc suma lii dama bañ la ma njàpp ma dama bañ nit ñi xam ne dama bëri le dama bañ cat baaxut dégg nga ko wàññil li ngay maye cat baaxut bu nit ñi xamee ne da nga bëri le dañ lay catu Cheikh Ibrahima ne yonentu mooy kii maye te ragalut mukk yeddaange wala ay xew-xew yu xew ci moom wadaa kii nag ahmadu mu yonti yàlla ahmad sallallahu alayhi wa sallam ndigam mu yonti yàlla ahmadu te xam nga ni mel ci mayeg yu mel noonu bul sonn daa baaxal an ka ci yow maan wa xaatiman ak xaatim dégg nga kadaaniki noonu hërëman ku ñu wax hërëm ñii ñëpp min taaha ci yonti yàlla muhammad mii taaha xaazu la ñu làqee almawaahiban ak may dégg nga maan mooy kan benn waay bu tabee woon la mën a maye lool ñu koy wax maan bun zaid dafa tabe woon ba boo ko rombee ne ko si lii rafet na mu ne la yaa ko moom jël si ko wala mu dindi ko joxal xaatim mi ñuy wax nii mooy xaatimu taa'i moom it noonu la meloon hërëm kada hërëman boobu hërëm bun sinaan la ñi ñëpp ay gaañi li ñoo xam ne woon dañoo tabe woon ba pare am lu ñuy maye xam nga nit mën naa tabe te amut lu muy maye su boobaa tabe gi du feeñ bu boobaa tabe gi du feeñ dégg nga waaye ki nga xam ne dafa tabe ba pare am lu muy maye kooku ñëpp danañ xam ne dafa tabe waaw amaat na borom ay millions yu nekk fële rangaleeg ay gaay wecceeku ay 1000 francs yu bees tàq ku ñëw mu jox la benn 1000 francs ñëpp naan waa ji moo tabe di ko tagg te moom ay milliards la denc baaxal tabe gudde ki tabe mooy ku mel ni sunu waa ji Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu nga xam ne buur mën na ko bindal chèque te def na ko mu jël chèque bi jox ko benn waay Mauritanie fii dañ ko noon sëriñ bi bàyyil sa dépense kër gi ñi di ko amee bu at mii maatamulaana ñooy dajale dépense bi yëpp indi ko bu beneen atee Tumbuya Ali ñoo koy dajale bu beneen atee no ak ñi bàyyi na déedéet bàyyi leen lu ma ñàkk laaj ko yàlla lu ma am jox ko dëgg la bàyyi leen radiyallahu taala an ndeysaan na naar toujours dama koy fàtte moo gaañu weer yee ci ginnaaw indil na bàyyi enveloppe boo xam ne dafa fekk am benn waay bu ñëwal bàyyi ne ko dépense lay ut ndeysaan mu ñëw rek bàyyi na ko toogal ba ci kanam dara nekk gu fi bàyyi du la wax ne déedéet tey de dara nekk fi déedéet pour nga dem déedéet dafa naa la toogal lu fi njëkk ñëw mu nekk sa wërsëg nar bi indi enveloppe boo xam ne nii la toll nii mu yegg si Cheikh Ibrahima laalut sax enveloppe bi dafay si du bàyyi na ko jox ko aati hada waa ji di hésité bëgg woon bàyyi bëgg ko wax ne ko hada bàyyi na ko aatihi iyaahu ma ne nga jox ko xanaa yàlla taxut waa ji jël enveloppe ba ak nam bëri xoolal bàjjani Seydi Baraam mii ñu koy wax maam Asu Ñang di doome maam alxaaji ma Abdu Ñang suñ bàjjan nee na bés gàmmu dafa jege si mu ne xaaral ma dem ci baay soxna si baay Ousmane Fati Niass la woon ma dem ci baay ñaan ko loo xam ne dinaa ko defaree suma néeg pour gan ñi ñuy jógee Taïba ak yooyu mag ñi kaale yi ñuy teg si seen kaw gannaaw buñ musooroo mu ne mu yegg si fekk néeg baay am ay gan mu toog mais la ci pegg bi ba gan ñuy jóg rek mu bëgg mu sëgg nii bëgg a puus rek bàyyi na ko ma was mu ne ko ma xool kaala gi nga teg
ndeysaan mu ne mu daal wécci kaala gi rek jox bàyyi lal ko rek yëkkati ndeganaayam li rek jël xaalis bi ne ko puus ko ci kii bi rek daal di ko ëmb ne ko maas xanaa lii mën naa waajal gàmm moom waxagul li ko indi ci néeg bi de ba léegi waxul li ko indi ci néeg bi nii rek daal di ëmb jox maas xanaa lii mën naa waajal gàmm rek bàjjal maam su xaal mu jooy yuuxu yi jooy egg ci kër ga ba son faat ne ko lu xew lan la munu koo wax munu faxe bu bëggee ñeppi gi mañ gi nettali rek jooy engagé ko ne ko moom dëgër na sax doon man may xëm waaw moom dëgër na de bu doon mën damay xëm bañ yega ma toog sotti ma ndox ba ma tooy xet waaw bu boobaa nag yaakaar naa dinaa toog ay weer yoo xam ne fooguma sax danaa wax kooku mooy ki tabe ba wóor ku tabe dëgg mooy cheikhul islam alaaji ibrahima radiyallahu anhu bal moo doon ñu mas a tabe yëpp sax dégg nga kon xaadul mawaahiba bàyyi ne gis nga ni yonantu mel ak ni mu mënee mayee nii li daaka ngir loolu taraan yi moo tax nga may gis xat akaftu may ngoyaalu dégg nga ko tii bu baax ba pare di waaf sax bi baabihi ci buntam booba moom parce que fa minuhu tukkee ca moom yanaalu lay amee al aalamuuna mboolem aalam yi xam nga bu ne aalamuuna doomu aadama yi dégg nga ko aalam waaye xam nga dëkk du tudd dëkk te ay nit dëkkee wuñ fa bu fa nit ñi jugee xee gent lañ koy ooyee ndegam ay kër yu kenn nekkul moo fa waaye buñ ne aalam ñu ne mooy nit ñi dégg nga ko fii nit ñi nekk mooy représenté loolu léegi nag moom bu ne aalamu na mën nga ne ay awaalim aalamu gajj yeeg aalamu garab yeeg aalamu ganaar yeeg aalamu batti yeeg si ndax yi aalamu oto yi aalamu dégg nga ko baw dara li zaaka taraani akaftu bi baabihi fa minhu yanaalu l aalamuun dégg nga ko ci moom la aalam yeeg ña fa nekkee ñëpp di amee almataliban ay may oto bi luy mayam mooy mu am essence organe yëpp correct muy mën a daw mooy mayam garab gi luy mayam mooy ñu mën ko rono mu di ñu seddalal di ñu upp su ko noppee rek moom dégagé wu na ci alam bu min ci beneen alam dégg nga ko téléphone bi luy mayam mooy boo bëggee oote boo bëggee vidéo bu bëggee caat nga caat dégg nga ko demet kon ku dëkkee ci alam la la fa war mënoo ko faa def rek dañ lay toxal te jël lii la yóbbu la ci beneen alam ndax yal na yàlla may dégg dégg nga ko kon nag li ñu war rek nañ ko def sonn ci bàyyi radiyallahu wala sonn ngir bàyyi fa minhu yanaalu l aalamuuna al mataliba bàyyi ne la daa qasri kisra ndeysaan fa njëndal kisra la ca palais kisra ba kisra royaume lañ koy wax xaw ma fu buur daan nekk la bàyyi nee na foofa man de qad dakartu la fàttalikoo tudd bul fàtte ne waxoon na la ca diwaan ba ne tazakkartu la anni nasiitu muhammadan maa ngi fàttaliku waaye bul fàtte mukk bul yaakaar mukk ne dama mos a fàtte yonent yàlla nit ki ak lu mu sàggan mën naa fàtte keneen ba mu des boppam waaw mën naa fàtte keneen moo tax Cheikh Ahmad Sukayri waxoon ko ne ko nasiitu min yadi in kuntu ansaaka man ma fàtte la mooy ma fàtte sama loxo ndeyjoor sarayta minni masra ruuxi min jasadi li sidqi xubbin bihi mawlaaka xaabaaka yow Ibrahima Niass ni ngay doxee ci man comme ni ruuh di doxee ci jëm Sukayri xamee na de laa ilaha illa allah waaw ndeysaan la daa qasri kisra dakartu muhammadan mu ne fa arraqanii foog mooy lan ñàkk a nelaw di toog fii di ngombalaan ci bàyyi waxuma sax kenn ci ñun di wax waaye ñun ñëpp ku ne toog rek ngay xool sa morom di gis ci moom ci bàyyi sa xel di daj bàyyi ba mënoo fa nelaw ñun ñëpp ku ne ngay xool sa morom sa xel di daj bàyyi ba mënoo fa nelaw dégg nga ko moom noonu lay fàttali ko yonent bi ba ne fa arraqanii foog loo ma dikra fàttaliku ko bi Bagdaad ca Bagdaad dégg nga ko ca Bagdaad iban bi mu may aji dellu pour ñibbi dégg nga ko maa nga toll ca Bagdaad waaye maa ngi fàttaliku yonent bi sallallahu alayhi wa sallama dégg nga ko ndeysaan ba mënumaa nelaw dégg nga ko Kisraanu Shirwaan ma ne Kisraanu Shirwaana buur la woon ci Faris
buur boo xam ne xamee woon nañ ko maandu nag waaye am na sax ñu ne Anushirwan moom doomi waa ji ñu wax Xabaaz baayam Xabaaz la tudd waaye ku maandu la woon moo tax nguuram lu yàgg la woon kenn mënut gu woon a war a mën a folli nag ku dut yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax bàyyi laaj na leen ca biir wax jane wa hal axbaral kuhaanu akaana mutmaran yéen seen gisaanekat yi xanaa waxuñ leen liñ denc foofu lan lañ fa denc mooy yontu yàlla Muhammad mi ngi ñëw bu ñëwee safara si ngeen doon jaamu dana fay dégg nga ko ndox mi ngeen doon jaamu dana ñiis li tax seen gisaanekat yi waxuñ leen ko dégg nga Cheikh Ibrahima Niass de radiyallahu anhu bay laa ilaha illa allah li bëgg wax ñu mu ko wax sax xarama continue fa arraqani dikra bi baghdada aiban baghdad goog nga xam ne sawa saxoon na foofa fii ca baghdad salmaanun salmaan wa gaadara te jugee na fa dellu na hurmuzun waa ji ñuy wax hurmuz salmaan mooy kan salmaanul farisi saxaaba bi yonantu bi la sallallahu alayhi wa sallam abu abdullahi salmaanul farisi 33 ci hijriya la génn àdduna bi yonantu gàddaay ba am fanweeri at ak ñett mu demee Medina am fanweeri at ak ñett la génn àdduna am na ñu ko daan ooyee salmaanul xayri Baay waxoon nañu lu bari ci salmaan ndax moom ñëw na biir madinatul munawwar ñu jàpp ko jaam di ko liggéeyloo fekk dara taxu ko nekk Medina lu dul dégg gum dégg na yonent yàlla Muhammad dafa war a ñëw dégg nga ko fi nga xam ne mooy madina munawwar benn bis gars yi dañ koo laaj na ko yow salmaan kenn xamul sa askan yow xamuñ sa baay xamuñ sa yaay xamuñ say maam kenn mooy leen loolu ngeen bëgg a xam gars yi ne ko waaw mooy leen ana salmaanu ibnu islam maay salmaan doomi diine islam li ko diine islam defal moo tax mu wax loolu kon ñun ku ci am ngor noo la wóor ne baay mooy sa baay mooy sa yaay li nga war a tal ci moom waroo koo tal ci kan dara mënta taxaw ci sa kanam lu dul Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu ni ko ñoom maam seer di waxee nothing out of Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu ndax dara génn ko moo tax lu traversé sa kanam rek soo ko joxee yërmande rek Cheikh Ibrahima tax bu fekkee dafa am ci wanaarun li taridil mujadili moo ko sàkkul boppam ndax dafa bëgg a dox sa digganteeg Cheikh Ibrahima radiyallahu taala anhu bàyyi jëm yërmande ji dégg nga ko mu ne moom mooy Salman ibnul Islam Faris la jógee woon moo tax bis wax na yonantu bi xam nga moom Salman bis dafa wax yonantu ne ko ñu ngi sant yàlla ba nga xamee ne yàlla jëlut may yi yëpp teg ko ci Muhammad ibnu Abdullahi loxoom su ko ci tegoon sa mbokk yi di Abu Jahli nag dégg nga ko Abu Lahabin ñoom Abi Talib ak nga xam ne ni nga xamee woon ñu dugg ci diine islam kenn du leen ëppale ci may yi mu ne ko waaye bi nga xamee ne nekkut ne ci Muhammad ibnu Abdullahi la yàlla teg loxoom may yi mi ngi ko teg ci loxol Muhammadu Abdullahi kooku moom maa ngi nii jugee ba Faris Bilaal a ngi nii jugee ba Room keneen ak keneen ak keneen te tarewut kenn gënut ñu la jege tey ñun nga gën a bokkat ñun ngay gën a jëriñ dégg nga ko ala ragmi anfil dégg nga ko dégg nga mu neex mu naqadi ku bëgg ku bañ ñi lay def moo tax maa ngi wax ne tariq ak faydu amul sant amul sant de góorgóorlu rek buñ la fi tegali canapé di la kaal ak dara yu rëy téye kurus di sëgg di xedar mi ko te mën a wax dara taalibe yi dañ la fa naan nit ku wuti ku leen mën a jëriñ Baay Ñas dafa fëgg bopp yi ba nit ñi xeew radiyallahu anhu dégg nga ko waxoon naa ko fële fa athaaruhu dallat alayhi tabassaran Baay mu ne nanditeel tabassaran xoolal xoolal nandite dégg nga ku dof rek sa bopp la yaa ko tey dégg nga wax ci kooku mooy Salman ndeysaan moom Salman balaa diine islam turam am na ñu ko daan ooy Asfahan waaw balaa diine islam ndeysaan léegi wala boog ñu ne dëkk ba mu jugee xam nga al Asfahan yi buñ ko waxee mooy koo xam ne ci dëkk boobu la jugee léegi nga madinatu Asfahan la jugee waaye nag Buzakhshan turam dëgg-dëgg balaa diine islam Buzakhshan lañ ko daan moo doon turam dégg nga
kon moom Salman mi loolu mooy lenn ci taarixam da nga wax ci Hurmuz nag moom Hurmuz li tax ñu ne la wa gaadara Hurmuzun Hurmuz moom tam dafa amee woon nguur foofu ci Faris waaye bi yonentu defaree Salman ba mu dëgër nekk diine islam dëgg-dëgg bi mu ñëwee fii nga xam ne mooy Faris Hurmuz dafa génn bàyyi ko fa dem parce que xam na ne ñoom ñaar mënuñ faa dëkk dégg nga foog kenn ki dana dem Hurmuz daal di génn daal di dem moo tax mu ne wa gaadara Hurmuzun waaw kay mu ne waqat mazzaqu te xotti nañu alaamahu ay drapeau am moom Hurmuz mii armée bi mu amee woon dañoo daane ay drapeau am wal kataiba ak armée bi sax ñii ray nañ leen ñii jàpp leen jaam dégg nga ko mu daw daal di del bàyyi ne la daa Karbala fa Karbala dégg nga zurtu la ziyaara al Xuseyna Xuseyn mi nga xam ne doomi Seydina Ali la karamallahu wajhahu moom Seydina Xasan te yonentu waxoon na ne kullu nabiyin inna allaha jaala kullu nabiyin zurriyata kullu nabiyin fi sulbihi illa ana man la ko waxee woon inna allaha jaala zurriyata kullu nabiyin fi sulbihi illa ana yàlla yonentu bu nekk sa njaboot ci sa ndigg la ko yàlla di def mu ne fa jaala zurriyati fi sulbi aliyin ibn abi talib mu ne nag man sama njaboot ci ndiggal Ali la ma ko yàlla defal loolu muy tekki mooy li Seydina Ali jur dégg nga ko muy ki nga xam ne Xasan ak Xuseyn la ñii ñooy njaboot ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne la daa Karbala ca Karbala zurtu la ziyaara al Xuseyna Xuseyn waaye déglu ko de teggi ne Cheikh Ibrahima mu ne tawassulan mbir mu may aji jokk li walidihi ca baayam ba al arda bada buñ gën a gërëm bada buñ gën a gërëm minallaay taaliban mbir mu may ut ay càkkutéef minallaay bu tukkee fa yàlla dégg nga bàyyi jokkuwaay daf koo xam lool ba nga xam ne daal doy na waar bàyyam boobu kan la mu ne aliyin ko koy Seydina Ali abi sibtayni kii bàyyi ñaari sët yi laysi muhammadin kooku gayndeeg yontu yàlla muhammad ga sallallahu alayhi wa sallam bi saarimihi ci jaasim jada juñ bocci gis nga jaasi juñ denc ron la rek ba muy xoomaak kenn du ko ooye saarim waaye saarim mooy jaasi joo xam ne dafa ñëw tey def li mu war a def waxtu wu nekk bi saarimihi ca jaasim juñ bocci ja as samsaami bay jaasik samsaam xam nga jaasi hind dafa am moo tax waykat bi mu waxee yonentu bi muhannadun min suyufil hindi masluulu yonentu dafa jóg ne ko déedéet waxal muhannadun min suyufillaahi masluulu looloo waral ñu koy jàng min suyufillaahi rek lañ gis waaye cosaanal wax ja min suyufil hindi la woon yonentoo ko ne waxal min suyufillaahi dégg nga wax ci ndeysaan mu ne dégg nga ko bi saarimihi samsaami ca jaasim ja nga xam ne jaasi samsaam la woon dégg nga mu ne hii nga xam ne dafay xenale dafay jox nit almasaiban ay musiba jaasi jóg képp ku ko Sidna Ali boccil bala ngaa noppi dana la jox musiba wallaahi bala ngaa noppi rek dana la jox musiba ndeysaan Cheikh Ibrahim mu ne bihim ci ñoom ñii ma tudd nag artaji laa yaakaare darkel matalibi jot samay càkkutéef ñun nag bàyyi yow ci yow lañ yaakaar yi ñun jot suñu càkkutéef am kot waaw bu fekkee ne amut rek bu ñu yàlla jox amul problème bu dee bàyyi amut dara bu ñu yàlla jox amul problème soxlawuñ dara waaw may lu mu mën a néew ak nu mu mën a bëri bu dee bàyyi xamu ko rek na ko yàlla téye soxla radiyallahu anhu bihim artaji darkal matalibi jaaliban mbir moom may aji ñoddil ko indi ko li nafsi ñeel sama bopp ka baax déglu ko rek ba dama part wa qawmi aw samay gaay mu ne li may ut nii pour man mais ak pour suma gaay fii gaay yi Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu mooy ki nangoo nekk ak moom rek waaw nekk ci baay rek waaw nekkal ci baay rek ndeysaan maa ngi am suma soppi boo xam ne mbokkam taalibe la su wax ak yow ba pare xam nga ne waa baax na nekkal ci jàmm da baax na nañ nekk ci baay xam du ni ma neexee
baax na nañ nekk ci baay waaw nañ nekk ci baay lu wóor doo tarxiis doo tarxiis fii yaa ngi ci baay boo ci raxee dara rek léegi tey nga xam ne rax nga ci dara Oustaz Barham radiyallahu anhu wa qaddasa ruuhahu wa nafaana bi barakaati daana wax mu ne li tax nekk taalibi tijaan óor mu ne tijaan boo xam ne sax tijaan yow dëgg la boo nekkee ci ak njubati xam nga ne loolu baaxut sooy pare rek yaa ngi ñëwaat bokkut ak ki nga xam ne fay nekk ci ak njubati te xamul ne ak njubati la nekk kooku garaaw wallaahi moo garaaw moo garaaw jaaliban li nafsi wa qawmi al mushtaha la da luñ sopp mboolem loo xam ne bëgg nañ ko rek wal maraxiba ak la nga xam ne nañ ko xemmem yëpp maa ngi koy ñaan ñu indil ma ko li nga xemmem mën naa ñëw nga ne lii de xaw ma woon ni nii la mel su ma ko xamoon ko du ma ko uti parce que da nga koo xemmemoon rek xamoo nu mel waaye li nga bëgg da nga koo xam tax nga bëgg ko moo tax bàyyi na al mushtaha wal maraxiba liñ bëgg ak liñ xemmem yëpp nañu ko indil buñ ko indilee luñ ci soxla ñu jëfandikoo luñ ci soxla ñu may ko radiyallahu anhu moo tax jëfandikukaay yeeg kër yeeg oto yeeg lépp dana ñëw